plaqué ndeysaan rëbb nañ ñoom ñaar waaw du mën a yomb ay naataango lañ ay daanam lañ def koy songale xamee da ngay bañ arbitre jaxabal waaw jeex na Djilass daan na Double Moteur dafa jaxaw Boy Diobass Boy Diobass dem nañ pause ñëwaat CFA wite na ko wër na ko ndombo CFA Boy Diobass waaw waaw jeex na CFA jaxaw daan na Boy Diobass Jammeh nag daan na ko Jammeh daan na Yabou ate Gouye Gui Djilass adversaire am Gouye Gui Djilass waaw Gouye Gui Djilass daan na ko ndeysaan Gouye Gui daan na Boy Ba waaw nee naa la tey du yomb tey à domicile lañ nekk ndeysaan di Gouye Gui ak Djilass
deuxième demi-finale 100% Djilass Djidah Djilass Gouye Gui Djilass Merci beaucoup Maodo en tant que Maodo da ngay ñëw ndax nag Maodo foog nga jëkkaloo Karim Sène waaye nag boo ñu baawoon parce que kuy tëgg lamb ji dafa am lu ñu dee mu doonoon xale boo xam ne dafa def lu ne ci lamb waaye nag nee na xam nga wolof ñaar dafa ne ku ñeme dañ laa tee mu ne lu mu ñemoon ak lu mu def ci lamb ginnaaw yàlla jaañ ko doon jur ci loolu te loolu Mbande koo woy dafa woy jaañ rek mu jooy bu bugg a yàq lamb bi ma bëgg nga may ma rek avant tout dina jàkkaarloo Karim ndax Karim nag Djilass daan na Gouye Gui Djilass Djidah Djilass à domicile ak Diamé Ndanga Ndiaye Djidah Djilass Diamé Ndanga Ndiaye en noir Djidah Djilass en rouge à domicile la nekk
diggante Djidah Djilass à domicile Jammeh Faye Ndel Gandiaye waaw final lamb Didi Fall production wala Didi Fall Didi ndeysaan fii ci Djilass nous sommes le 4 mars 2024 final bi Djidah Djilass ndeysaan Jammeh Jammeh koy tegal 16 Jammeh nag Djidah ndeysaan Jammeh Faye nag daan na Djidah Djilass Jammeh nag jël na poids léger final bi waaw Jammeh nag Djidah Djilass General TV